marche boobu moom la ñuy initier fii ci banlieue bi parce que lu fi taxaw rek banlieue bi la suñu yaay yi la ñuy jël di leen dugal ci ay njaga njaay suñu yaay yi la ñuy jël di leen transporter di leen jox ay vax di leen dugal ci lu ne léegi suñu yaay yooyu xoolal ñoom ñoo libéré seen doom yi pour ñu dem xeex la ñu xeexaloon suñu baay ñi jàkkaarloo woon dal ci kaw papa Abdoulaye Wade ne ko doo fi ne ñett xoolal dinañ xam ne ñun la ñuy jëflanteel barki Serigne Fallou Mbacké su ma ko waatee nag dañ naan dof bi parce que ba ma dalee wax ba léegi dañ naan dof bi mais li ma leen mën a garantir Macky Sall man la Assane Diouf maa la ko garantir barke yonenti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow laa la wax doo fi am 3e mandat man maa la ko garantir te su ma la ko waxee war nga ko gëm parce que ba ngeen may fekk Amérique New Orléans di ma refoulé ci biir prison ba laa ne le xoolal jur nga ay junniy Assane Diouf léegi nag seen bopp yi dafa toj seen xel yi dem parce que nguur moo leen sonal ngeen defe ne ñun dañuy dellu ginnaaw man de duma dellu ginnaaw man duma baadool la comme caga boobu ñu jël dugal ko ci assemblée bi ku wax mu saaga la man duma baadool la comme dooméram yi nga xamante ni ay 500 000 1 million ñu wan ginnaaw sénégalais yi du ñu xalaat dund ku seer du ñu xalaat pollution du ñu xalaat ñuy buuxante ci njaga njaay du ñu xalaat suñu doom yi nekk ci jakarta yi du ñu xalaat mécaniciens yi sonn du ñu xalaat menuisier yi du ñu xalaat kenn du ñu xalaat borom magasin yi du ñu xalaat sama frère yi nga xamante ni xoolal heure bu ñu xëyee dugg ci marché bi di wut lu ñu jaay xoolal pour dundal seen njaboot yi ñoom ñuy jaay seen askan man bokkuma ci ñooñu bi may defar siège bi xoolal fii lañ may romb naan bitig lay defar ñii naan fast food ñii naan day daa torox ñii naan day waaj a jaay yére ñii naan day waaj a jaay soble géej ñi xoolal ma ne leen man benn bitig rek laa mën a ubbi benn bitig laa mën a ubbi fii Sénégal mooy bitig bi préparé pour ñu déjjati Macky Sall déjjati parce que man dama am ay principe yu may xeexe man fii laa juddoo biir Sénégal te sama gars yi soxlawul ma koy waxaat Médina laa juddoo repos Mandel bi ma génnee xoolal sama bët yi leer kër gi ma njëkk a jàkkaar lool xoolal mooy kër maam Abdou Aziz Dabakh jàkkaarloog repos Mandel ku xamul repos Mandel mooy Abbas Ndaw man samay bët du lëndëm mukk sama xel du lëndëm mukk sama dara du naxas parce que xoolal maam Abdou Aziz Dabakh ma bëgg lii may wax ak yéen ngeen bàyyi ko seen xel yi Cour des comptes du mujj fenn manipulation la parce que da ngeen li ma gën a naqari mooy maanaam déglu da leen a réer sénégalais moom ngay yónni sax ci bitig bi ne ko jëndal ma poobar dégg nga li ma la wax mu ne la waaw dégg naa dem ba ci bitig ba ñëw ne la bàjjal loo wax sénégalais parce que duñ la déglu dañ lay dégg rek dégg naa la romb la mais duñ la déglu leen ubbi leen seen xel yi ubbi seen bopp yi ngeen xam ne benn xeex la ñu am suñu yoon ci Cour des comptes Alioune Sall yee 10 000 milliards la amee sénégalais 10 000 Cour des comptes 1000 milliards la ñuy indil ay manipulation te Cour des comptes ñi fa nekk ñëpp Nakasaki bu ko neexee kenn du fa fanaan yeewu leen ma ñëw ci waa Pastef bu leen ñu fontoo parce que ñun xoolal man sama lii dañ koo ubbi Ousmane Sonko moo ñëw ne focus 2024 jinax bu génn ci kàmb gi ngeen tontu mbëtt mu ne tëll ngeen tontu kañe bu ne tëll ngeen tontu ku ne focus concentration 2024 ngeen bëgg a continuer ñu leen di manipuler man kenn du ma manipuler moo tax Nakasaki Macky Sall li tax mu jël ay saagakatam yóbbu leen assemblée xoolal dañoo gis Assane Diouf di dem réunion yi xam nga li ma la conférence des leaders
xam nga ay Guy Marius Sagna ay Clédor Sène Dame Mbodj ñu ne non gars yi dañuy jël gars yi dugal leen ci liste yi xam nga li ma wax nañu leen préparé xam nga parce que ñii dañuy dem assemblée man maa leen dew ma parce que Macky Sall ku mu toroxal lay wut mais man Assane Diouf kenn dootuma toroxal ku ma toroxal rek laay wër man tax sama première doomu aadama bi nga xamante ni dinaa ko toroxal fii Sénégal ba ñëpp gis ko ndax ni mu toroxale woon sama baay Abdoulaye Wade mooy Macky Sall Macky Sall léegi nag ma wax leen lan moo tax waru leen a concentré wu ci ay manipulation Macky Sall moom moo fi ñëw ñu war ko fal président mu ne leen denc na 8 milliards sàcc da koo sàcc 8 milliards da koo sàcc kooku bu ngeen ko bëggee jàppaloo ay sàcc du jàpp sàcc rakam ñëw lekk suñu 10 000 milliards sénégalais yëpp 17 millions sénégalais ku nekk naan sama 400 000 kenn jotagul 400 francs kenn jotagu ci 400 francs après yéen ngeen bëgg a continuer ñu leen di manipuler ngeen nekk ci manipulation yi fu nekk ngeen wokk ko fu nekk ngeen kii naan Adji Sarr xam nga li ma la Gabriel Kane xam nga lii loolu yëpp manipulation la parce que borom góom bi yéen waa Pastef laay waxal borom góom bi moom moo génn ne leen dossier bi dootul sama dossier seen dossier la ñoom Ousmane Sonko mi ngeen yaakaar ba tuddee ko Ousmane mu sell mi moom moo génn ne leen xoolal dootul sama dossier seen dossier la ñoom léegi yéen waa Pastef ngeen ne Ousmane mu sell mi li mu wax sellul ci yéen li doomeram yi di wax loolu mooy continuer ngeen continuer ci manipulation sama yoon ci Cour des comptes tëdd naa ci 8 mois de prison 8 mois ba ma ko waxee léegi ba ma ko waxee léegi 2020 la woon 2020 la woon corona bi ma toog taatu école 12 wax li may wax ñu fekk ma fi fajar daj gi sama kër ñu naan gaañ bi day saaga mais dégluwuñu li leen gaañ bi doon wax te ku ci génn taxaw ci buntu kër politicien bu la doon daggal ba déwén wala mu lay toroxal xoolal doone gaañ bi dafay saaga xoolal fii ay saaga amu fi ay sàcc ñoo fi am ay sàcc te numéro 1 sàcc yi mooy Macky Sall mi ñëw taxaw ne leen dafa yor 8 milliards ci comptam ne Abdoulaye Wade moo ko may Abdoulaye Wade ne musuma koo may dara ba tey jii delloowul suñu 8 milliards waxul lu ci jëm rakkam ñëw naan suñu pétrole ak suñu gaz jabaram ñëw créé fi fondation Rahma du Rahma jate alxuraan de Rahma maanaam rax sénégalais yi sàcc seen alal di ko seddoo ak fameem xam nga li ma la rakkam Mansour Faye monsieur neel piib rek neel piib ñàkk personnalité monsieur boo ma ko waxatee ma porter la plainte ñàkk personnalité monsieur au voleur Mansour Faye sàcc bi sàcc nga wàccul suñu milliards yi te di nga ko wàccu par force billahi wallahi wa taalaahi yéen xolal deseetu leen fi lu dul at xam nga gars yi dañ naan 14 mois ñoo ngi ci décembre 2022 décembre ma fàttali leen ko décembre 2022 xoolal campagne bi mi ngi commencé fii Géejawaay mars bu rëy boo xamante ni dinañ ci woote réunion bu mag ak leader yi nekk fii monsieur le maire Ahmed Aïdara président Malick Gakou Assane Diouf moo ko initié parce que ñun ñooy jël Ndiaga Ndiaye di dem place de l'Obélisque waa banlieue bi rek ñooy dem pour lan ñu toog ci banlieue bi xeex li ñuy xeex du mbedd rek la ñuy wër ay mbedd yu yaatu am nañ ay